wow. Gambia, jëm kanam baw xol yi yëpp kan bet naay suñu bëgge luñu yottu am ko faw rek ñu sotal tey xala Gambia du len taxaw su amé xam nga da fay naay mom da fay neex lepp soppeku. Nice to be one. Oh, nice. Nice to be one. Gambia united. Nice to be one. Oh, nice. Nice to be one. Our lovely Gambia. Gambia, so new country. So new back can be. Di feewalo wara yattal jamu suñu bi jamu yojule la fi mami deke won mo ngi fi batti di dakka walu su amé xam nga da fay naay mom da fay ne dal di soppeku. Nice to be one. Oh, nice. Nice to be one. Gambia united. Nice to be one. Oh, nice. Nice to be one. Our lovely Gambia. Xolal ci onda 17 bi ba nga ñëwé lañu fas jom jom joju ya ko def ci ñom ga ci ngalam president jamé ma wiya Lamin jam babel de ba jam sédé na li may wuy man le now na le kon ligue nañu ligue rewmi jëm kanam wo ligue Abdul Kabir gam waxon na fi Roku wato si tele. Salut. Sa. Papule wakona bi. Senyo senyo sanyi ba na tele. Salut. Sa. We salute you, sir.